salaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu ñëpp di ziyaar ñëpp. waaw fii ñu toll moom dëgg gi dafa leeraay goo xam ne amatul ñetteelu yoon wala ñetteelu kuréel, ñaari kuréel rek ñoom ñoo am. ba kuréel bi nga xam ne dañoo gis dëgg ñu teg ci seen tànk di ko dooleel, ak kuréel bi nga xam ne ñoom ñooy naafeq yi. loolu genn kuréel la du ñaari. xam nga am na ñoo xam ne sax dañuy wax naan ñi fi nekk moom mooy ñi contre dëgg gi leer ci seen bopp ñu contre ko, ak ñi nga xam ne dañu nekk di neutre. man dama ne ñaar yooyu du ñaari kuréel, benn kuréel la benn kuréel la benn kuréel la. ñii nga xam ne ñoom ñooy nos ay complot ngir gàllankoor ab adversaire politique, ak ñi nga xam ne xam nañ ne loolu ay caaxaan la, ay tappale la, ba noppi ñuy jéem a jaay affaire neutre, affaire hypocrisie. ñooñu ñëpp ñoo yem, benn kuréel la. kon famaza ba'dal haqqi illa dalal, famaza ba'dal haqqi illa dalal. ginnaaw bi nga xamee ne dëgg gi leer na nañ ñi, ñaari kuréel kese moo fi am, mooy ñi gis dëgg gi di ko dooleel, fas yéene défendre dëgg, xeex injustice, ak ñi nga xam ne dañoo gis dëgg ñu teg ci seen tànk, kenn ku nekk nag ak li la motiver, li la tax a jóg. ñii dañoo am problème ak Ousmane Sonko ndax menace la ci seeni intérêt. xam nañ ne mooy ki gën a taxaw pour mën leen fee jële, te loolu mooy régime bi, waa régime bi. ñii muy lenn ci politiciens yi woote opposition te gëm nañ ne ñoo yées sax ñi nekk ci régime bi, dañoo gis ne Ousmane Sonko obstacle la ci seeni ay ambition politique. jeunesse bi moom lañ jox seen yaakaar, moom lañ wóolu. li fekk mi ngi fi nag dañoo jàpp ne ñoom mënuñu avancer ci seen carrière politique, moo tax ñu nekk di jaay affaire naafeq. donc daal affaire bi ñaari camp kese la. ba boo ñu ne dictature la ci xalaat, luñ ko mën a tuddee baax na, mais loolu mooy li am, ndax mbir mi dafa leer nañu. yaakaar naa ne ku doon wër àddina ba àddina daj nga gis procès boo xam ne tuumay viol la, boo xam ne gendarme bi enquête bi jaar ci moom dafa setal kiñ tuumaal, taxaw défendre dëgg bañ dàq ko ci. procès viol boo xam ne médecin bi bind certificat médical bi dafa setal ki ñu tuumaal, taxaw di défendre dëgg googu bañ ko ci persécuté, di ko ci jéem a corrompre, di ko ci menacer bam daw dellu dëkkam, te teewul ñu di ko topp ba léegi. kooku génn wax ne kii ma gis nirwul koo xam ne ku ñu violé la. loolu mu wax ko, bind ko ci certificat médical bi. ka nga xam ne moom la dëkkaloon di Ndeye Khady Ndiaye ak borom këram, ñoom it ñu taxaw setal ki ñu tuumaal. loolu lépp dajaloo ci procès buñ ne viol la. loolu mësta am benn boo ci jël rek dafa doyoon sëkk pour ñu setal wicci ki ñu tuumaal mu dem doxe ay soxlaam. mais lii lépp dajaloo ci ab procès ñu wéy di ñu bëgg a gëmloo ne mbiru yoon la, affaire politique amu ci, et que nit ñi dañoo war a toog seetaan loolu di jàll. alors loolu mooy loo xam ne ay caaxaan mënu koo weesu, hypocrisie mënu koo weesu. Pape Djibril Fall nag ñun dañoo gëm ne ci hypocrite yooyu la, ci naafeq yooyu la bokk. li fi mën a am daal mooy dëgg gi leer na, xam nañ ne lii ay complot la, ay caaxaan la. kii tuumaalaate woon ci jëm boppam muy Adji Sarr waxal na ko boppam ci kanamu sëriñam, ci waxin woo xam ne da ngay xam ne lii day wax rek naturellement, spontanément, wax la nekk ci moom ne Sonko ñëw na mais deful dara. ñun ñëpp dégg nañ loolu ci kàddoom. donc bu demee noonu dëgg gi leer na, da ngay mën a taxaw jàppale dëgg, xam ne kenn du seetaan ñuy teg injustice doomu aadama fii ci Sénégal, wala nga ñu xam ne rek yow ci naafeq yi nga bokk, ay caaxaan ay tappale moom ngay défendre. donc waa ji nga xam ne moom Pape Djibril Fall lim nekk nii hypocrisie la boo xam ne ñëpp war nañ koo xam. dèjà li mu doon wax démb boo ko def li muy wax tey, bi mu nekkee TFM amutoon ay ambition politique, alors da doon défendre manifestant yi, di défendre Ousmane Sonko, wax ci moom loo xam ne sax xëy na militant mi daaw ñu àgg foofu ci di ko waxal lu baax ci moom. mu xëy nekk koo xam ne dafa am ay ambition politique changé complètement veste
mu nekk beneen xarkanam bu bees bu mu ñu wan te li ko waral moom mooy rek am ay ambition politique loolu nag ku honnête ku sérieux du ko def nit day am kàddu li nekkoon kàddu démbam moo war a nekk kàddu tayam mais du taxawaay yi mooy changer rek nga changer sa discours loolu nit ku jub ku honnête du doxee noonu Pape Djibril Fall naafeq la ndaxte ñun ñëpp xam ne li muy wax nii moom xam ne du dëgg mais dafa gis ne rek Ousmane Sonko obstacle la ci moom xam na ne li fekk Ousmane Sonko mi ngi fi taxaw moom mënta am dara ci politique Ousmane Sonko barrière la ci seen kanam ci politiciens yi yëpp askanu Sénégal la jeunesse sénégalaise moom la ñu yaakaar moom la ñu wóolu ndax dafa leen a wan discours bu leen doy dafa leen a wan parcours bu leen doy dafa leen a wan vision projet programme bu leen doy ñu nekk ci ginnaawam ñi ci des yëpp nag ay wax kese lañu am Pape Djibril Fall lu dul ay waxam mënu koo teg ci loxo sénégalais yi Sonko nag dafa teg ci loxo sénégalais yi parcours buy wane ne alors moo mën a mooy l'homme de la situation moo mën a jooyanti réew mi kon gis na ne tout simplement Sonko obstacle la ci moom ba tax mu taxaw di ko attaqué di ko jéem a détourner xelu sénégalais yi ci moom léegi nag kañ la nekk responsabilité nit ki un leader un porteur de projet mu nekk ci responsabilité am ci mu mobiliser famille am ak njabootam ci projet am mais moom boppam la xam kàddoom la am ki la gën a jege gis nañ fi ba tàyyi nit ki jaar nii papam jaar ne Mame Mbaye Niang mi sonal nit ñi jamono yi ci caaxaan yi mu nekk papam n'est-ce pas ci beneen yoon la nekk Barthélémy Dias mi papam Macky Sall la àndal te opposant yi gën a radical face au régime de Macky Sall ci la bokk papam ànd ak Macky Sall moom gis nañ fi ay yonente yoo xam ne sax dañoo woote ci wéetal yàlla seeni doom nekk ci kéefër taxaw jàmmaarloo ak ñoom maanaam nekkul responsabilité ku amee projet nga ne yow il faut nga convaincre ci sa njaboot waaw sa njaboot ñoom seen conviction bopp lañ yor mën nañoo ànd ak yow comme mën nañoo ñàkk ànd ak yow li ci des moom mooy mais nit ñi seen bopp lañu xeexal lijjantuwuñ ba xam soxna yi Sonko ay doomam ay frère am dañuy dem manifestation wala duñ dem manifestation ndax dañoo gëm ne li Sonko di taxawal loolu seen intérêt moo ci nekk seen avenir moo ci nekk kon ñoom dañ ko war a xeex ndax li muy xeex bu sottee muy état de droit muy émergence développement indépendance ci côté yëpp loolu bu amee Sénégal ñëpp a ciy gis seen bopp kon loolu ñëpp ko war a xeex du caagi ne dañuy xaar naan nañ bàyyi ba doomam génn ñu door a génn déedéet loolu loo xam ne lu xel nangu la kenn xeexalul maanaam pour xeexuñ sax nag pour jëmmi Sonko waaw gis nga li Sonko porté comme projet bu ko Samba Diaw wala Demba Diop yan woon comme projet sénégalais yi xeexal ko liñ teg Sonko ci injustice buñ ko teewoon ab benn Ablaye Gadiaga wala Ablaye Diop nit ñi xeexal ko loolu mooy li am donc xeexaluñ Sonko mais dañ koy xeexal ci ay principe yoo xam ne ku mënoon taxaw ci place am dañ koy jàppale ndax noonu la yàlla bindee doomu aadama boo xam ne gor la day bañ injustice ci natiiram kon ñaareel ba it moom mooy xaaruñ doomi Sonko wala jabaram mu taxaw ne day xeex pour ñu nit ki door a mën a xeex ndax li muy def defalu ko ay doomam ak jabaram Sénégal yëpp la ko defal bu sottee Sénégal yëpp ñoo ci gis seen bopp boo ko defee nag leneen la ci jar a bàyyi xel moom mooy Pape Djibril Fall ndax xam ne képp ëppul Sénégalais yi xel gënu leen a yeewu ba taxaw di joxe nit ñi ay leçon de morale man damaa jëlee moom Pape Djibril Fall de mais Ousmane Sonko si jëm boppam maa ngi koy wax fan yii nii rek mais gënta yow patriotes yi militants yeeg sympathisants yeeg ñi nga xam ne dañuy topp li xew Ousmane Sonko da leen gën a yeewu Ousmane Sonko da leen a fekk ñu am benn rêve boo xam ne dañ ko mas di yaakaar doon jàng histoire Mamadou Dia histoire Cheikh Anta histoire Thomas Sankara di xool yàqute gu nekk suñu réew ñuy yaakaar boobu projet dekki ba Sénégalais yi mën a soppi xar kanamu Sénégal mën a moom seen bopp Ousmane Sonko ñëw wan leen projet boobu dekkalaat ko ñu ànd ceeg moom loolu la mais du da leen ëpp xel
tu da leen a gën a yeewu ba mën a taxaw di leen nax di leen yóbbu ci loo xam ne nii alors maanaam ñoom sénégalais yi xamuñu ko. man dama seetaan benn vidéo fan yi démb xaw ma tey nit ki di ci expliquer benn waay di ci expliquer lan mooy système bi di comme misaal ci équipe de football boo xam ne entraîneur bi dafa ñëw dafa ñëw dañoo changé entraîneur bi ñëw bi mu ñëwee dafa changé système de jeu seen système de jeu la changé mais changé wul joueurs yi ndax peut-être joueurs yi am na ci ñoo xam ne mën nañoo adapté wu ak nouveau système de jeu bi nga xam ne moom la andi boobu système de jeu bu bees nag ku ci nangoo adapté wu mais mën na la fee bàyyi nga joué ci jeu boobu ci règle yu bees règle de jeu yu bees yi mu andi ku ci mën a adapté wu mais c'est pas la peine ñu di la fi jëlee ma ne loolu moom mooy système ma gis ci pédagogie boo xam ne sax yàgg na maa déglu Sonko mais mësu ko wax xelam mësu ci dem kooku Sonko da ko ëpp xel da koo gën a xam lan mooy système bi lan mooy idéologie bi lan mooy xalaat bi waaw kooku ci boppam bu taxawoon ci Sonko mën na ko jox moom mooy jàngal Sonko ndax lii dafa jàngal ñëpp leçon la ci ñëpp loolu bu ko Sonko déggee am njàngale nekk ci moom loolu nag ñoo fi bëri ñoo fees del ñoo xam ne Sonko amul lu mu leen di jàngal ëppalewu leen ëpp leen xel ëpp leen xalaat c'est que moo porté projet bi voilà nekk leader bi ñu nekk ci ginnaawam mais du nit ñi moom moo mën a taxaw di leen manipuler di leen dugal ci loo xam ne xamuñu ko déedéet sénégalais liñ nekk luñ xam la liñ nekk lu leer naññ la ci seen bopp waaw encore une fois kon dafa jot nag ñu dénoncer naafeq yi voilà ñu dénoncer naafeq yi nga xam ne dañuy jéem a foog ne mën nañoo nax nit ñi yàpp sénégalais yàpp gu toll ne ñoom daal dañ leen a considérer ay xale yu seen bopp yi amul ndox di génn ci mbedd yi ñu di leen rey ci noonu rek ci ay caaxaan ak i tappale ci luñ xamul waaw ñoom nag ñooy ñi xam lépp war a mën a taxaw di leen jox ay leçon de morale seen leçon yooyu nañ ko téye sénégalais yi amuñ ci soxla ñu miir ñu matiir ñoo xam ne dañoo xam liñ bëgg xam fiñ jëm wasalaamaaleykum wa rahmatullah